kon ñu xam ne dëkk bi naka jëkk Sëñ Saaliw waxal na ni kenn du ko bay démancelé police bii bi mu fiy ñëw Sëñ Saaliw la neex waaye du jaagee ni mbooloo moo laaj police état indi ko fi Sëñ Saaliw la neex moo santaane it ni dëkk bi laaj na ñu dimbali ma ci waaye nag buñ dikkee nañ ko wéer ci sart yi li ma leen di waxal li ma leen di wax ba ñu dikkee sëñ bi moo leen wax fa mu bëgg ko fa def police ba wax leen sart ni mu bëgg ko fi nekke loolu du kumpa Abdoulaye Wade Macky Sall mit loolu du kumpa ndax boobu mooy ministère de l'intérieur xam na loolu gendarme yi bi ñu leen fi indi seen laaj moo leen fi indi ci coobareem moo lu ci ne dossier suñu Abdoulaye ba la mu ca bind moo ko ay rakkam ak dossier suñu Saliou ba la mu ca bind mooy nañ fi nekk fekk moom ay soob bu leen sooban tey du fi fanaan loolu it dafa mat a xam loolu nii dafa mat a xam koo xam ne ab dëkkam la yor loo cay def da lay ñaan nga dimbali ko ca boo ko ca dimbalee ba mu ne la fii doy naa yem dootoo sañ a jàll boo ko cay dimbali war a xam nag ni du caagee nag ni bu ñu waxee rek ñu ne lu Ndakaaru wéy ci lañ ma réew yi déedéet ndax Ndakaaru ña nga fay jaamu leneen lu dul yàlla yeneen ni diine nga fa te département Mbacké bi képp mooy département boo xam ne mel noonu yàlla lañ fay jaamu di su fi jaamu leneen maa ko fay jaamu leneen da nga koy nëbbu waaye doo ko wutal ab jaamu waay addina bépp benn dëkk bu ci toll ni Touba boo xam ne mel noonu yàlla lañ fay jaamu ilaahan waahidan wa nahnu lahu muslimuun amut ci addina fu Touba mbaa république islamique yee koy am waaye amut ci li France colonisé woon loolu nag kon dafay laaj ñu da ko xam di maslaak nit ñi ndax ñoom li ñu ni moom lañ jàng bu dee dëgg ñoom gendarme yi li ñuy jàng bu dee dëgg ci ñoom war na jàng enquête nit boo ko ne sut wax ak moom mu tontu la war ngaa xam ba xam kii jar naa jàpp wala jar ta jàpp